asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi jëmm ji ngeen di seen dey bokkum jullit bu baax la mu nekk fii ci Kaolack ubbi fi daara di fa jàngale alquraanul karim moom nag ku ñu xam la li ñu xam ci moom mooy ku bëgg alquraanul karim la ak di ko jëfe waaye ku bëgg sunna su yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak di ca góorgóorlu lool maa ngi ñaan yàlla nañu ci yàlla boole saxal ñun ñëpp ñu seen ko nag muy dox ci doxin gu metti lool muy dox jëm ca xalqa ba di jàngale ji subaak ngoon guddi ak bëccëg doxinam gu metti gii nag moo taxoon ñu ñëwoon seet si ko tey ngir waxtaan ak moom ci benn soxla bu mu am ngir waxtaan ceeg bokki jullitam yi yépp soxla soose nag dañ leen di bàyyi ngeen déglu ko ci kàdduk boppam. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz. naam. comme niñ ko waxee sànq rek. maanaam dañoo ñëw fii. taataan ci benn soxla ci yow. ngir mën ko jooxal jullit ñi incha allah ñu dégg ko. incha allah soxla si nag dañ ko bëggoon dégg ci sa kàddu bopp incha allah. incha allahu taala. lan mooy soxla si. soxla si day. xanaa di sakku rek. ci jullit ñi. moto boo xam ne. dina ma yombalal sama déplacement. d'accord incha allahu taala. Oustaz comme yéen a ngi ci daara ji fi mu toll nii. déplacement bi jàpp nga ne day bari wala. waaw déplacement bi. maa ngi ci daara ji gaa. déplacement bi du mënta bari parce que daara moom àndul ak loolu. mais léegoo-léeg de du lu mënta ñàkk. léegoo-léeg loolu dañ koy def moo xam ne mënta ñàkk. d'accord maanaam déplacement yi fan ak fan la. waaw déplacement bi. bokk na ci léegoo-léeg. may dem marché. may dem marché pour ndugali xale yi. pour lu ñu mën a dundee. waaw pour lu ñu mën a dundee. d'accord. incha allahu taala. ak encore léegoo-léeg dem juma. d'accord oustaz. maanaam tey jii boo doon dem marché. wala nga dem juma. actuellement comme amagoo moto bi. yan condition ci nga koy. waaw condition yi mooy. léegoo-léeg fi nga xam ne foofu ngay jëlee oto. dafa xaw a sori fii. léegoo-léeg daa bale mooy mbambale. daa doon takk ay saret bi. ñu yóbbu ma ba Ocass. ñu ma door a jëlee foofu. oto. dal di dem marché. boo demee itam fi mu lay wàccee. léegoo-léeg mën nga dox lu yàgg lu xaw a sori. door a àgg fi ak kii bi. te day métti lool. loolu la. bu dee jumaa ji ngay dem. waaw bu dee jumaa ji itam. nafsu shay jumaa ji xëy na soriwul gaa. mais comme dox bi yàlla dogaloon mu mën a gaaw noonu. encore mu xaw a jàppandi lool. ci la ma yàlla tàggatal wax dëgg fa yàlla benn waa joo xam ne. daf may jël si fii di ma yóbbu. wax dëgg fayu ma ko dara itam nag. daf ma jàppale ci loolu. waa ji fi nekk ci dara. waa ji nag waaw fi nekkoon na fi. mais yàlla dafa dogal mu loo se woon ci biir dëkk bi. léegi di jànge alfala. waaye yàlla dogal muy jàngale foofu nag. relation bi ma amoon ak ñoom wax dëgg fa yàlla bu baax la woon. waa ji bu mu yëgee ne man damay takk saret di dem jumaa ja. la ma ne daal bàyyil après dama lay xel di jël si. léegi di la waa ji mu ngi dëkk fii ba gannaaw alfala. wala loose fa lay jàngale ji mais saa yu ajuma jotee. day bàyyi léppam. dal di ma jël si. yóbbu ma jumaa ja. dal di ma indiwaat. door a dem incha allah kooku yàlla na ko yàlla fay. amiin incha allahu taala wallahi. kon daal ci gàttal booy dem marché ngir ndugali xale yi daal. ci condition yu métti nga koy defee bu baax wallahi. dem jumaa it budul woon kooku ginnaaw yàlla. waaw day xaw a doy war say. baax na incha allah kon soxla si. danañu fexe ba jullit ñi jot ci. incha allahu taala njort naa lool incha allah buñ ci jotee. bu ñu ko sëqatoo rek. soxla si dana gaaw faju bi isnillah. incha allahu taala. xam naa ne nag comme oustaz ñëw nañ fi doon la seet si fekkaale fi sunu mbokk. wallahi Omar. bu ñuy wax oustaz Omar Ba Bilal wax dëgg yàlla ñun ci sunu bopp mu nekk koo xam ni. ku ñu bëgg la lool te yàlla tax. saxiix wallahi yàlla. oustaz na ngeen def oustaz. sant yàlla si borom bu baax alhamdulilah. xaaral oustaz kii waaw kay jox ko micro bi. aca bismillah waaw kay. aca bismillah oustaz. asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu ci kaddu bu lislaam boobu. kaddu googu nga xamante ne lamboo na ñetti mbir. mooy jàmm ak yërmande ak barke. ñu ngi ñaan fu waay mun a nekk. yàlla na la ñetti mbir yooyu fekk fa nga nekk. amiin amiin yaa rabbi jàmm ak yërmande ak barke. amiin yaa rabbi. ñu koy ñaan borom bi sotti ko ci adduna bi yëpp. amiin yaa rabbi. am jàmm adduna am jàmm alaxira. amiin yaa rabbi incha allahu rabbi. baarakallahu fikum. Oustaz
comme ni nga ko xamee rek dañ fi ñëwoon ci oustaz mi fay ngir doon ko jëlal sàkkuteefam gi ngir tasaaral ko ci jullit ñi far fekk la fi defe naa moom xam nga ko bu baax de baax a baax xam naa ko bu baax ak léegi bu mu fi ñëwee ci daara ji daanaka moom maa ko fi xaw a jiitu tuuti waaye boobu ba léegi ñun ñoo fi nekk man ak moom ba la dogaloon na mu dem ci daara yi doon jàngale ba ren la door a ñibbi si fii mooy barabam waaw fii la ñibbi si daal léegi pour jéem a góorgóorlu moom itamit macha allah moto bi muy sàkku de oustaz xam naa yow moom dañu lay wax ne nga ñaan yàlla yombal ko ba mën a jot ci moto bi incha allahu taala moto bi moom man moom wax dëgg yàlla man mi nga xam ne ànd naa moom tukki ay yoon xam naa ne déplacement am métti na métti boo xamante ne boo àndut ak moom sax doo ko xam dëgg la man yàgg naa fii ak moom waaye xaw ma woon déplacement am loolu la mel comme nag ànd nañ tukki ay yoon xam naa ne moom daanaka tuuti ma farata la sax pour mu am ko dëgg la waaye nag yaakaar naa si jullit ñi daal dëgg la macha allah ak ñun ñoo fi nekk jullit ñi ñoo fi nekk ñoom daal lañ ci yaakaar incha allah jërëjëf oustaz kon yàlla na yàlla borom bi tabaraka wa taala yombal la ñu bëgg amiin defal leen yiw amiin ngeen ba ñoo fàtte ci ñaan ak oustaz ngeen ñaanalal bépp jullit boo xam ne bu gisee vidéo bi dina ci def dara wala mu am yéene def ci dara sax wala mu tasaare ko ngir yeneen i jullit jot ci incha allahu taala yéen xale yi tamit ngeen ñaan incha allahu taala képp ku ci def dara rek borom bi tabaraka wa taala fay ko incha allah dégg ngeen incha allah yal na yàlla sottal lépp amin ya rabbi yal na ci yàlla def barke amin yal na yàlla wóolu xettaluñu amin ya rabbi asmaa'il husna sifaatil fudla amin ya rabbi oustaz Faye bu dee amaatoo leneen loo ci wax rek incha allahu taala xam naa kon jëlal kii bi incha allah naam alhamdulillah macha allah xanaa di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla defal ñu tawfiq amiin ya rabbi te encore it yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci waay def yàlla moo ngi koy gis dëgg la waaw dëgg la ndax kat wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu loolu dëgg la wa huwa xayru raziqin wallah naam macha allah yàlla subhanahu wa taala képp ku joxe dara shay'in boobu bari na tuuti na dëgg la loo ci mën a joxe rek yàlla nee na fa huwa yuxlifu dëgg la naa la utalaat leneen lu ko ëpp te gën kaa bari dëgg la ndax kat képp kuy joxe yàlla la dafa joxe dëgg la dëgg la yàlla la dafa joxe dëgg la jazakumullahu xayran amin wa iyadakumullahu bi nasri amin wa iyaakum assalaamu barakallahu fikum wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu kon nag bokki jullit yi ñoo ko bokk déggandoo soxlaam bii day noo ngi ci tàllal loxo bépp jullit bu ci mën a jàpp te yàlla rek tax comme ni ma leen ko waxee woon sànk rek moom mii day xam nañ ko bu baax mësuñu koo xam muy dox jëm ci caaxaan wala muy dox jëm ci lu yàlla bëggut mbaa yonentam alayhi salaatu wassalaam saa bu jógee jëm mi ngi dox ci soxlay daara ji wala mu jëm ca jumaa ja mbaa ca conférence ba mbaa seeti ay mbokki jullitam ngir sàkku yiw kon dey képp koo xam ne jëndal na ko motoom bii te soxla na ko lool mbaa mu participer bañ jëndal ko moto bii lépp lum ca doxi wuti yiw wa num toll ka jënd moto ba mbaa ka ca participer dana am yiw wu ni toll ci njàngalam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag la ñuy waxee numéro boobu ci suuf di 77 407 19 19 képp ku ci woote dana leen leeral ba mu gën a leer naññ waaye ku ci def dara insha allahu dina ci jot am na Wave ak Orange Money ma di leen fàttali waxe suñ borom yàlla nee na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah nee na lépp lu ngeen dépenser seen bopp te yàlla dongu tax ci aw yiw loolu da ngeen ko fekk ca yàlla ëllëg mu fulandi ko ba mu bari lool di ay yiw ak ay tuyaaba kon nag bokk jullit yi buntu bii day képp ku ci mën a dugg nga dugg ci ak noo ci mën a duggee insha allahu taala ngir sunu mbokkum jullit bii ñu fajal ko aajoom ji te yàlla rekk tax numéro baa ngoog ku ci woote insha allah mbaa nga def ci dara danañ ci jot yal nañu yàlla boole dimbali ñun ñépp te defal ñu tawfiiquk àdduna ak gu àllaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu